tey wax doomi jullit yi ñun ñëpp di daree ci sama bopp nañu ñaanal sunum réew mi kat kii doon conférence bi am na lum ci laal te lu mat a wax la de alquran nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina salamu minkum xaasa ragal leen fitna de ndax saa bu ñëwee du em ci boppa borom te réew mi xam ne ni ku ne aw na ne yoonu tàkk te Côte d'Ivoire gii bi mu fa amee lu man 3 junniy nit rey nañ leen ci ree fu mujj fenn Mali gii jaar na fa réew mii nag mënoon na fay bañ a àgg bu fekkoon ne ñi war a wax taxaw nañ def li ñu war a def wax lañ war a wax ko fañ ko war a waxee te buñ ca xool kum neex ak kum naqadi te foofu lañ tollu tey de ndax ki nga xam ne mooy sunu président de la république jox nañ ko réew mi ca ñoom lañ bind ne seen yoon loolu la leen wax juróomi at mu def premier mandat beneen mandat bi juróomi at ñoom ñi ne ñoo bind ca seen liste ba lii luwaa ndeyu réew mi ne kenn sañu ta def romb 2 mandat waxagut ko waaye nee na moom du wax waaw du wax déedéet du dëgg te Abdoulaye Wade ba mu ko defee moom ci ñi taxawoon di ko xeex ca la bokk kon nag lam doon xeex démb war naa ay rus tey nu ñu jaraw baaraam ba mu doon joxoñ Abdoulaye Wade démb ñu di ko joxoñ tey kii ñi nga xam ne moom la ñu jiin wéer muy Ousmane Sonko Sénégal yi ëpp yëpp danañ lakk ci caaxaan ndax ñu bëri ñu ko wax li ñu wax dara leerul leen borom xam-xam yaa ngi nii toog dañ la wax ne nit ki balaa nga koy jiis njaalo na nga dem Ousmane Dramé teg ci bët Madi teg ci bët Abdou Sakho mais teg ci bët ñoom ñëpp ñu gis ko mu mel ni kuut guy dugg ci biir gënn am déet lu dul loolu boo ko waxee dangaa xas as gor dañ laa war a caw 7 fukki yar te ñun ñëpp suñ téléphone yi looloo ci feeñ boo jékkee ñu envoyé la audio yi ngay déglu di baakaar di commentaire di wax 2 at a ngi nii ci loolu la Sénégal di dund te ñun ñu jékki fii ñëpp ñii boone Seydi Hadji Malick ñu ne askay ñii boone borom jaamal ñu ne askay ñii boone maam Cheikh Amadou Bamba ñu ne askay ñii boone Seexu Tijaan ñu ne askay ñii boone borom jaamal ñu ne askay ñun ñii boone Alaaji Omar Ndaw ñu ne askay ana ñi leen fi toogal am nañu oto am nañu essence am nañu kàddu te bu leen neexoon ñoom ñëpp ñu war seeni oto dajee Dakar woo presse nationale internationale woo Macky Sall Ousmane Sonko ñu toog ñu ne leen moomu leen ñu réew mi moomu leen ko seen baay moomut ko gënu leen ñu ndey gënu leen ñu baay te su réew mi di ngeen ko taal ci ay caaxaan li ngeen bind Xalifa Muntaxa toog fii sëñ Bay si toog fii Cheikh Maay toog fii suma sëriñ toog fii keneen ak keneen ñoom ñëpp ñu toog ñu wax ak ñii lan moo tax ñu bëgg leen seetaan ñi taxal réew mi ci ay caaxaan ñun ñëpp ñu jékki di seetaan ba boo cee wax ñu naan la waxal loo xam péral président di jël si nañu rey billaahi la si laahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum gannaaw bu dul yàlla amut lu ñuy tiit ana Babacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu ñu daroon yonent yàlla Muhammad dem Uhud dem Badar dañoo gën a nekk ay góor ndax dañoo gën a ndey ndax dañoo gën a baay lan la ñu ëppale dañoo njëkk a judd rek deret ja doon daw ci ñoom mooy daw ci ñun ku ñee rey dañ ñu rey ci dëgg billaahi wallaahi taalaay te lii may wax buñ ma indilee national presse international ma wax bu leen neexee bu ma paree nañ ma fa jëlee ma dajeeg jabaar subhaanahu wa taala te lii la réej mi raaw te mën nañ ko lan moo tax defuñ ko nag xaw ma lu leen ko tere def waaye xam naa ne mën nañ ko te bu ñu waxee ñu déggu leen ndax kim ci doon yaa ngi dënn di doxi sa soxla di dem fu gën a sëri Dakar war nañoo génn wax ci réew mi balaay tàkk te ñi ngi caaxaan te Sénégal bu ñu naafaa dina tàkk ci ay caaxaan te buñ xam fan laay xem ñaata bakkan ñoo ci nar a dee ci ay gune ci ay borom xam-xam ci ay doomi jàmbur ci alal ju nar a yàqu ci réew mi mel ni kilifa newu fi Sénégal mel ni amut kilifa waaw ñun fan lañ jëm su réew mi mel ni amut kilifa ñun ñëpp ñu ne xool di xoolaan te ñun ñëpp xam nañ ne lii fam jëm ca ñàkk ba la jëm te bu fa àggee du fa gaaw a génn nañu wax rek te pourtant mën nañ daal la république wala ministère wala ambassade wala nga nekk ay député
ñoo ko gën fépp ndax luñ soxla ñu yët leen ñun ñii ñëpp nag